asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziare waa Solution TV képp koo xam ne yaa ngi bëggee Solution TV rek maa ngi lay nuyu di la ziare bër di la wax ba jàmm nga am ak tawfeex xaas bu bëri rek fekkee gan nga si kër gi maa ngi lay ñaan nga abonné wu nga boo abonné wu pare da nga ko gis si côté bi nga abonné wu ba sa cloche de notification j'aime vidéo bi ba pare def sa commentaire si la ñu mën a xam ban position lañ mën a taxawee. waaw di jégalu nag si raat bi si gëj a ñëw def vidéo bi bu baax a baax di jégalu tamit bu baax a baax ndax yaakaar naa ne war ngeen a mën a am tout le temps surtout loo xam ne formation la ak koo xam ne ay activité la loolu noonu ñu nga mu nekk ay série da ngay bëgg affaire yi tegaloo pour yow sa paramétrage di mën di tegaloo noonu ko gën a bëggee moo tax bu vidéo yi amee benn distance yeexaay rek day xaw a compliqué si yow parce que da ngay permettre li di taxaw di xaaraat ñu indiwaat suite kii boobu noonu pour nga mën a àggale sa paramétrage mais comme boo amul lool rek affaire bu xaw a yéex rek mën na la indil ay jaxasoo ñoo ngi ciy jégalu bu wér te xam na ne ñoo ngi ciy taxaw ba seen vidéo di mën a tegaloo comme ni sono ni ngeen ko bëggee ak ni canal YouTube bi di mën doxee yaa ngi Solution TV bul fàttee abonné waale nag bul fàttee abonné tey nag dañoo ñëw si lu am solo buñ ne lu am solo nag man am na si man solo yow mi may seetaan tamit am na si yow solo mooy lan message automatique WhatsApp business buñ ne WhatsApp ñetti WhatsApp la am mooy WhatsApp business WhatsApp normal WhatsApp GB man damay utiliser naa ñetti WhatsApp yëpp mais bii di WhatsApp business li nga xam ne moo ci nekk moom am na solo am solo goo xam ne fekk yow da ngay occupé nekk nit koo xam ne sonon da ngay liggéey wala da ngay xaw a occupé te aussi sa connexion day faral di tàkk wala nga taal sa connexion di liggéey si sa téléphone wala sa ordinateur sa WhatsApp di tàkk maanaam par exemple man ma am sa numéro envoyé la message lu machine la ñu xamal na ma yow yaa ngi en ligne li may njëkk xaar mooy nga répondre ma laay xaar mais yow tout le temps man maa ngi taxaw di la xaar mais yow après tamit amaana lu muy jur yow mi nga xam maa lay xaar waa yow laa tax may ñëw yow mi nga xam yow mii la ñu xaar pour nga mën a tontu sans problème si yow laa ñëw mooy WhatsApp automatique ku la envoyé message waa WhatsApp ñoo koy répondre ñoom seen bopp ñoom ñoo koy répondre message boobu noonu boo fa duggee nag message automatique boobu boo koy activé dañuy la woon naka la ak nan la naka lañ koy activé ba lépp mat selon WhatsApp incha allah danañ ko defaale si description vidéo boo wàccee description bi da nga ci fekk yeneen canal YouTube ñoo leen ñaan nga abonné waale si canal yooyu noonu di nga ci fekkaale tamit business bi WhatsApp business bi nga xam ne moom lañ la wax pour nga bañ dem di télécharger suba maanaam ngay am ay WhatsApp yoo xam ne du bokk ak WhatsApp bi nga xam ne moo nekk original WhatsApp bi boobu la ñuy jël ñu télécharger ko defal la ko si description bi nga xam yow boo ñëwee da nga koy appliquer rek dem dugal sa WhatsApp incha allah WhatsApp business nii la mel yaa ngi koy gis si côté bi nii foofu noonu WhatsApp bi noonu la mel te noonu lay kii description bi da nga ko si fekk ñoo ngi la bul fàtte nag abonné waale boo abonné wul doo am dara parce que vidéo yi mën na di la raw Solution TV yéen a ko tax a jóg ñu bëgg waxtaan ak yéen si solution yëpp te lii nii première vidéo la dina amaat deuxième vidéo par série lañ koy def seen canal Zoom seen email wanoon nañ leen naka lañ koy ubbee ba ngeen ubbi woon seen canal seen Gmail pare ubbi seen canal YouTube lan moo desoon mooy paramétrage yi danañ ñëw si paramétrage yi YouTube naka lañ koy paramétrer danañ si ñëw buñ ci ñëwee tamit dañ lay expliquer naka lañ koy paramétrer YouTube A ou Z ba sa canal YouTube mën a dox normal ba nga mën a bokk si youtubeur yi danañ ñëw si yooyu yëpp parce que commencé woon nañ ko wan leen naka la ñuy créer Gmail ubbil la compte YouTube te paramètre ñu ko lu tax ñu tëbloo noonu ñëw si bii ndax bii dafa am sens parce que yow mi nga xam ne ne équipé nga te WhatsApp bi bii nii dañuy yem si message automatique yi doom mais bii di ñëw dañuy ñëw naka nga si mën a business maanaam WhatsApp business day business comme boutique la comme boutique bi nga yor sa place di liggéey am heure tëj am heure wàcc am heure disponible yooyu yëpp
dinañ ci ñëw war na naka nga koy activer yooyu yëpp par normal sa WhatsApp business boo ko cliquer nii moom dina la war ñoo ki nga cliquer war naa mën a xam yow ban position nga nekkee soit yaa ngi en réunion wala yow dangaa équipé wala dangaa disponible wala dangaa xaw a absent yooyu yëpp nit ki war na kaa mën a xam si WhatsApp business yaatu na tey si WhatsApp business lañ ñëw ak yow nañ dem léegi ñu won la ko naka lañ koy defaree ak naka lañ koy activer ba yow nga mën a defar sa WhatsApp business ba nekk si nice di si job parce que daa ma gën a xam daal notification bi toujours moom mooy tax vidéo bu ñu mën a dugal rek yow dañ ci mën a jot waaw kii ne waaw YouTube dañ la ko mën a envoyé si sa notification nga mën ko am di seetaan di jot say vidéo sans autant ngay dugg di ko recherche wala nga di ko wër fenn ndax solution moom yéen rek la fi nekkal boo ci jógee ne nga zem vidéo bi nga defaat sa commentaire wax ñu li la neex ak li la naqari ñu mën a xam ñun fa la ñu féetee aussi ñu ñëw ak yéen seen comme ni la ko waxee rek ci WhatsApp business bi si la ñu ñëw activer la sa message automatique wala naka lañ koy activer ñu dugg rek wala léegi nii lay def from Facebook wala boo ko ubbee nag WhatsApp bi nii lay mel boo ubbee nii lay mel nga ñëw fii si 3 points yi boo bësee 3 points yi nii mu ubbeeku ni nga ñëw si paramétrage mu ngi nii si suuf dernière ligne moom ngay bës boo bësee paramétrage nii lay ubbeekoo bu ubbeekoo bii nii première ngay jël léegi première bi ngay jël nag moom ngay ubbi léegi boo ko ubbee nii lay ubbeekoo bu ubbeekoo nii bii ngay njëkk a jël bii nii message d'absent moom ngay jël message d'absent bi ngay njëkk a ubbi boo ko ubbee man dama ko activé woon moo tax léegi boo ko ubbee nii lay mel nag nii lay mel dafa tëju jamono ji amul message automatique yow yaa koy kose nii boo ko kosee léegi ubbi nga ko mais waa WhatsApp dañ la fee bàyyil benn message léegi message bi ñu fi bàyyi nag boobu moom moo fi nekk léegi message boobu bu fekkee dañ koy yokk da ngay def nii nga dugg lii la fi WhatsApp dugal pour activer nga ko man tey jii nii su ma jëloon sa numéro envoyé la message lii nii ñu bind fii man moom laay jot ci sama kii sama WhatsApp dañ naan yow yaa ma ko envoyé pour da ngaa équipé ak yooyu noonu léegi nii la ñuy def léegi fekkee comme ni ma la ko waxee da nga nekk youtubeur bëgg say ami mën a activé wu si sa kii da ngay ñëw fii nii boo ñëwee comme fii la YouTube yam ak yow kii nii WhatsApp yam ak yow man dama koy yokk parce que lii rek doyuma ndax bëgg naa képp koo xam ne envoyé nga ma message rek man dinaa la mën a jox sama lien YouTube nga mën a dem activé wu foofu noonu nga dem abonné wu léegi damay def ni léegi xam nga copy woon naa sama lien Facebook YouTube ba pare léegi bala maa dugal lien YouTube bi damay njëkk a bind ba pare léegi damay bind abonne-toi mu binde abonne-toi sur ma chaîne abonne-toi sur ma chaîne YouTube gis nga indi naa la abonne-toi sur ma chaîne YouTube léegi damay def nii indi baaraam bi damay def nii su ma ñëwee fii mu ñëw fii nii tànn ci yéene baaraam bi nga xam ne moom moo lay joxoñ fu kii bi nekkee wan la lien bi bii nii ma choisir bii nii léegi joxoñ ko léegi comme que kii woon naa damay def nii rek def kole sama boo activé la même chose man bala ma kaa activé damay dem comme que lépp li ma bindoon fee rek laay soxlawaat ci kii bi damay génnaat nii su ma génnaatee damay ñëwaat fii comme que dama fay am lu ma fiy jël li ma fi soxla loolu donc laa fiy jël mooy abonné sur ma chaîne YouTube bi defee nii sélectionné lii rek laa soxla ma copier ko su ma ko copier demaat
ñëwaat fii nii kosewaat bii nii su ma ko kosewaatee damay ñëwaat fii nii la même chose ñoom liñ ma fi defar rek laa fi bàyyi damay wàccaat defaat nii kole yomb na simple na te yomb na te aussi tamit dina la jàppale enregistré nga ko léegi am na domaine yoo xam ne day laaj connexion moo tax ma taal connexion bi léegi da ngay ñëwaat fii mooy laaj connexion nga ñëwaat la même chose fii bu la neexee nga def fi photo bu la neexee tamit nga bàyyi noonu mais man def ma photo damay bàyyi noonu damay def nii wàccaat paye commande terminé gis nga ko nii après fekkoon da nga nekkoon ci WhatsApp di jaay fi leen lay jox say résultat moom lay jariñ lien en cours nii donc la ñu activer fekkee tamit da nga bëgg a activer say kii fi ngay ñëw boo ñëwee fii gis nga ko nii numéro yaa ngi nii fi ngay mën a activer say produit waaw fi ngay activer say produit gis nga fi ngay ñëw autoriser ko mën a ubbee ko gis nga fi ngay activer sa photo comme par exemple moo ñu wan la rek dañ leen di wan comme ça bu ñëwee def nii comme par exemple rek dañ leen di wan jaay ñu jël comme par exemple mën a xasida bii laa bëgg a jaay bind fii nombre bi noo bi def xasida prix bi la lay laaj fii mu ñëw def 1000 def suivant su ma ko defee suivant léegi ñoom activé nañ ko ñoom dañ koy enregistré voilà enregistré gis nga xasida 1000 francs fekkoon am na kenn koo xam ne dugg na sama WhatsApp dugg si biir WhatsApp bi dafiy gis lii ne xasida gis fi 1000 francs xam na ne dañ fiy jaay xasida mën naa ñëw waxtaan ak ñun ba waxtaan ak man ba jënd kii bi taalibe Serigne Bamba gis nga noonu la comme par exemple noonu la bitik bi tudd boo ñëwoon doon xool comme par exemple ñu leen di wan fekkee da nga nekk koo xam ne ni da ngay kii comme bitik bi waaw bul fàtte nag abonné waale ñoo ngi lay nuyu di leen di ziare bu wér waaw di leen di wax nag seen beneen vidéo ngeen xaar ko ñu ñëw bii di ñëw ñoo ngi xool ba xam dañuy ñëwaat permettre leen seen WhatsApp seen kii nii seen canal YouTube salon ñu indi leen yeneen i sujet yeneen astuce yu am solo yu graaw yu yéeme yoo xam ne solution ñoo ko garder leen ko pour yéen a ko moom keneen moomu ko abonné nga bës sa cloche de notification pour vidéo bu wàcc nga mën ko am nga def sa j'aime def sa commentaire wax li nga soxla wax li nga bëgg wax naka nga gisee vidéo bi fekk vidéo yi tamit am na loo xam ne dala see xaw a wax ko si suuf kii bi description bi ñun danañ ko lire danañ xam naka lañ ci mën a bu jaree ni ñu def ci vidéo danañ ci def vidéo incha allah rabbi peace out Solution TV lay doon